xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Mamy Samb di akub journaliste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci ancien ministre de l'intérieur bii di Antoine Félix Diome bi nga xam ne ginnaaw ba régime bu bees bi yéegee ci bopp réew mi ba tey kenn déggatu ko mu daal di àddu jëmale ko ci actualité politique bi ci réew mi di Sénégal si li ni mel kii di Mamy Samb ne kookee di Antoine Félix Diome lu sabab kenn dégg ko mu daal di àddu jëmale ko ci actualité politique bi ci réew mi di Sénégal moom mooy que ne kookee di Antoine Félix Diome dafa daal di bëgg a def profil bas maanaam daa bëgg a Sénégalais yu bëri daal di koy fàtte bu ko defee ñu daal di fàttewaale ñaawtee fi nga xam ne amaloon na ko fii ginnaaw ba mu daan nekk ministre de l'intérieur ci réew mi di Sénégal ne kookee di Antoine Félix Diome ginnaaw ba régime président Macky Sall di daan boom askanu réewu Sénégal ñëpp nekkoon ci tiit ak ñaaxare moom moo doon génn di gën a doon yokku xar mi karaw ne kookee moo doon amal ay conférence de presse di doon tiim askanu réewu Sénégal gi yëpp di leen doon jiñ ay terroriste di leen doon jiñ ay force occulte waaye tamit moom moo nekkoon commanditaire bi nga xam ne moom moo doon digal takk der yi ngir ñu doon oppressé sénégalais yi maanaam di gën a dóor di gën a bunduxatal sénégalais yi donc ne kookee di Antoine Félix Diome lu mu def profil bas nag warta sabab gouvernement bu bees bu fi daal di nekk daal di koy fàtte benn yoon ne kookee di Antoine Félix Diome ginnaaw bu ñu fi jëlee loi d'amnistie bi war naa bokk si ñi nga xam ne moom la ñu war a njëkk oo ngir ñu daal di layoog yoon ci réewu Sénégal ci ñaawteef yi fi amaloon en tant que ministre de l'intérieur ginnaaw bu fi président Macky Sall daan nekk ci bopp réew mi kàddu yi ni mel la kii di Mamy Samb daal di jël daal di koy yekk ci Antoine Félix Diome di ancien ministre de l'intérieur ci réew mi di Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.